أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإيمان وإسلام وإحسان إلى يوم الدين mbokki groupe académie at-tasawuf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu ñu nuyu mbokki groupe bi yëpp te di leen siyaare bu baax fas yéene dellusiwaat ak yéen tey incha allah taala ni ñu ko baaxoo defee ci altine si jot ci téereb Serigne Touba bi ñuy wax Masalikoul Djinane fii jamhi ma farraqahu dayman muy téere bu am solo boo xam ne niñ ko baaxoo fàttalee rek dafa jëm ci fànnuk tasawuf di téere bu am solo boo xam ne ëmb na njariñ yu bare yu yaatu lépp lu jëm ci tasawuf daal mi ngi ci biir ci ay maanaa yu xóot yu am solo yoo xam ne li nga xam ne moom la nit bëgg ci defar biiram ak defar biteem lépp mi ngi ci tasawuf mooy loolu rek mooy defar sa biir ak defar sa biti ni ngay defar sa biti ba doo mooy yàlla ci cëri saahir yi noonu nga war a defee sa biir ba doo mooy yàlla ci cëri biir yi mooy boole sariya ak xaqiqa sariya mooy fexe ba cëri saahir yi doo ci mooy yàlla xaqiqa mooy fexe ba cëri baatin yi doo ci mooy yàlla loolu nag àgg ci ba xalaatu ci mooy yàlla sax dootoo ko def loolu lépp nag boo ko xoolee ci biir téere bi da nga ko ci fekk insha allahu taala ñi fas yéene dellusi ci bind biñ tolloon ci semaine bi jàll muy al wird nga xam ne daa bokk ci yi nga xam ne sëriñ bi da ko boole ci yi nga xam ne mënees na cee dundal waxtu ginnaaw bi mu la waxee waxtu am gi mu am solo ci dundu doomu aadama ndax ci la yàlla tënk ak dundam te farata yi ko yàlla gàll ci ak dundam feesarut waxtoom kon nag ginnaaw bu defee farataam ba noppi ëpp na muy bàyyi waxtoom muy dem ci ak neen ndax su ëllëgee yowmal xiyaam ba mu xam li waxtu doon jariñ dana ko rëcc gu tar ci mu wóor ko ne ko benn seconde bu nekk moo na ci def loo xam ne moo na ci am tuyaaba jurul jeex bu ko bàyyee mu dem nag loolu ëllëg yowmal xiyaam rëcc gu mag la ko jëral moo tax sëriñ bi wax ne waxtu yooyu nga xam ne yàlla gàll la ci dara ci xeeti farata bul ko bàyyi mu dem waaye fexeel ba di ko dundal di ko duy ak tuyaab ba mu fees dell yiñ koy dundale nag lim ne ci yu bari julli ci la bokk tudd yàlla ci la bokk nu woor ci la bokk waaye mu wax ne wirdu itam ci la bokk wirdu nag niñ ko waxe woon suñ bind bi jàll mooy jaamu yàlla goo xam ne danga ko sasoo di ko def te du farata ci yow nga sàkkal ko waxtu saa yu waxtu ñëwee nga def ko loolu la ñuy wax al wird mooy dog boo xam ne daal danga koo dogal sa bopp wutal ko waxtu boo xam ne saa yu ñëwee nga def ko mën naa doon nag julli mën naa doon tudd yàlla mën naa doon saraxe mën naa doon gépp jaamu yàlla gu mën a doon rek su boobaa wird lañ koy tudde loolu mooy maxnaa mi nga xam ne moo gën a matale mën naa boo indee te maxnaa yi gën a gàtt nag mën nga cee jël boo nee wird rek xel mën naa dem ci nga yor sa kurus di tudd yàlla moo xam na nga def salaatu ala nabi moo xam istixfaar moo xam looy def su boobaa al wird lañ koy tudde loolu itam am maxnaa la ci aw tekkin la ci wala bokk nga ñëw ci tekkin mujj bi mooy al wird buñ ko waxee mooy wird bi nga xam ne day nekk lazim ci biir tarixa yi nga xam ne tarixa bi nga nekk am na wird woo xam ne ki sos tarixa ba moo ko sartal ñi bokk ci tarixa bi ñu di ko wird mooy lazim goo xam ne dañ koy taxoo wird woo xam ne day bàyyi ko ci sëriñ bi nga xam ne moo sos tarixa ba ci ndigalu suñ borom yooyu yëpp ay déggan la ci demee dégg nu mujj woowu nag suñ bind bi jàll ci la suñ bi doon wax waaye ne wird yëpp ci yàlla bàyyi ko jaar ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo ci jàpp rek da nga gis ne maanaam li nga bëgg sa digg ak sa borom mi ngi koy def wirdu woo baax na maanaam bul ci seet xëj ak seen wirdu woo ci am ndigal rek te mu doon wirdu woo xam ne wu lay àggale sa borom la wuy niit sa diggante ak sa borom la wirdu woowee am na njëriñ ndax nee na sëriñ si nga xam ne ñoo sàkk tarixa yi ñoom ñëpp seen yéene mooy defar nit ki ba àggale ko ci boromam mu tàmbalee tey nag ci ne wa asluhu cosaanal wird al waxyu mooy waxyu awil ilham wala ak yenkeewal yaxusuhu goo xam ne dana ko jagleel bi ahlihi ci ay ñoñam assalaamu yàlla mi aji mucc ci bépp ayib nee na wird daal cosaanam ñaar rek la benn mu bàyyi ko ci waxyu wala mu bàyyi ko ci ilham gi nga xam ne yàlla moo koy jagleel ñi ko yeyoo ci ay jaamam
al wahyu nag buñ ko waxee mooy loo xam ne yàlla da ko sax ab yonente mën naa nekk ci digg ci mën naa nekk diggam ak moom directement mën naa nekk itam mu doxale waasita ci diggam ak moom mu mel ne Jibril wala demee noonu waaye yonente bi yàlla yónni daal la ko yàlla saa ci xam-xam ngir mu jotali ko xeet woom ko yónni ci ay ndigale ki tere loole la ñuy woowee al wahyu bu fekkee al ilham nag mooy loo xam ne yàlla mooy seet ci jaamam yi sellal jaamam yi mu gërëm mu seet xam-xam ya ko soob mu saleen ko ngir dalal seen xel ak dëgëral leen ci leen nekk loolu la ñuy woowee al ilham kon su fekkee dafa nekk ki xam-xam bi daa ñëw ci ki nga xam ne day woote ak yonente kooku moom al wahyu lañ ko tudde bu dee jaamu yàlla bi yàlla gërëm te wóotu bi yonente nag al ilham rek lañ koy tuddee mu ne wird nag cosaanam benn mu bàyyi koo ci wahyu wala mu bàyyi koo ci ilham in kaana dem nekk na wahyan di wahyu fahu moom li nabi ñeel na ab yonent aw kaana wala mu nekk ilhaman di ak yenkeewal fa lil wali yi ñeel na wali yu nee na wahyu moom ab yonent rek lañ koy def moo tax wirdu bàyyi koo ci wahyu kon wirdu woowee ci ab yonent rek lay mën a jaar bu fekkee dafa bàyyi koo ci ilham nag mën naa jaar ci wali yu wirdu wu jaar ci wahyu mën nañ cee jàpp comme al baaqiyaatu saalihaat comme li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne bu ngeen jullee ba noppi julli farata na ngeen def subhanallah fanweeri yoon ak ñett alhamdulilah fanweeri yoon ak ñett allahu akbar fanweeri yoon ak ñett wirdu woowu al wahyu la jóge ndax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la jóge lépp lu jóge ci yonent bi aw la wahyu la ci wahyu la bàyyi ko ndax wa maa yantiqu anil hawa kon bu bàyyi ko ci ab yonent rek wirdu woowu cosaanam wahyu la su bàyyi ko ci wàllu ji nag wirdu woowu cosaanam ilham la bu dee lu mel ne al wirdul maqus bi nga xam ne moom la Serigne Touba indi ci tarixa murit moom dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jox yàq satan la manaam waaye yonent bi ko jox ci lu dul ay nelaw mu bàyyi ko ci yàlla jaar ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu indil ko ci nekkee gànnaar sarsaara ci lu dul ay nelaw moo wax ne itam yàlla defal na ko ci tuyaaba yi nekkoon ci wirdu yi ko jiitoon yëpp ak mbóodee ji nekkoon bisaatuhoo laytaayam kitaabuhoo mooy téeréem ba al munassalu bari bu ñu wàcce mu farrixan mbir muy aji teqale dëgg ak fen wal asaru ak càllale ga wala bokk wal asaru astaghfirullah wal asaru ak hadis al musalsalu ngay aji càllaloo wala bokk gari guñ càllale nee na cëslaayal wird laytaayam wala ndëgër laayam faaw rek nee na mu nekk alxuraan ak sunna wirdu woo gis faaw laytaay ga doon alxuraan ak sunna maanaam la ñuy wird doon aay yoo xam ne ci alxuraan la bàyyi ko wala baat yoo xam ne ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la jóge mooy ay hadis yoo xam ne ñaari yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu ne laytaayal wird daal du génn ñaar yi alxuraan ak hadis yu wér yoo xam ne yu càllaloo la ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te loolu boo xoolee day mel ne wirdu yëpp dëppoo nañ ci wala wirdu yu baree bari dëppoo nañ ci ndax ñoom ñëpp boo demee la nga cey fekk mooy ay alxuraan ak ay baat yoo xam ne ci hadis la nga koy fekk mel ne bismillahi lasi laa yadurru ma'a ismihi shay'un a'uuzu bi kalimaatillahi taammaati ak yu demee noonu daanaka doo ci gis dara loo xam ne génn na alxuraan wala loo xam ne génn na wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kullu waliyin bépp waliyu su tasabbusin borom ak ngoy la abat ba faw bi sayliman ca mbiccum ka nga xam ne arsalahoo yónni na ko alxaqu yàlla may dëgg alaxat kay kenn nee na li tax mu ne la wirdu woo gis laytaayam day nekk alxuraan ak wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax nee na wali yi nga xam ne ñoom la yàlla digal wirdu woowee nga ñu digal ko ñi ànd ak ñoom wali woo gis rek nee na ci mbiccam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la jàpp mooy wali woo gis man nga ne donga bi yonent bi la yonent bi di jëwrinam yonent bi dox diggam ak boromam ñoom ñëpp ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ mooy ci ak leeram la ñuy leerloo ci ak mayam ay mayam itam mooy baawaan ba agsi ci ñoom mooy ñoom ñëpp daal buñ doon bu da nga naan yonent bi mooy seen jëwrin moo dox si gën ak seen borom moo tax mu ne wàllu yëpp ci yonent bi lañ mooy moo tax li ñuy jëfandikoo ak li ñuy digal seen taalibe lépp amu ci lenn loo xam ne day génn alxuraan ak wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amu ci kenn koo xam ne am nga yoon wu bees woo xàll bu bokkut ak yoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bay am leneen lu bokkut ak alxuraan ak sunna fama lépp loo xam ne yëf yi dana dikk mu'jizatan nabi di kiimaan ci ab yonente yajuus dana dagan fii karaamatil wali ci karaamay ab waliyu nee na lépp loo xam ne daal nekk na mu'jiza ci ab yonente te mu'jiza buñ ko waxee mooy xar baax lu yéeme loo xam ne ki koy def day woote ne moom ab yonente la di feeñal kiimtaan googee ngir ñoom koy feeñalal mën a dëggal ni kii ab yonente la ginnaaw ba ñu ko sàkkoo ci moom loolu mooy mu'jiza mooy lu kiimtaane lu yéeme loo xam ne kenn mësu ko def
ki koy def woote na moom ab yonent la loolu la ñuy wax mu'jiza lu gën a yéeme loolee nag wala lu mel ne loolee wali yu mën na ko def waaye su boobaa kenn du ko tuddee mu'jiza waaye karaama lañ koy tuddee mooy lu ko yàlla terale mu man ko waaye kenn du ko woowee mu'jiza ba lañ ko tuddee mu'jiza rek day fekk ko koy def nekk ab yonent waaye daal lépp lu ab yonent def ak lu mu yéeme yéeme yàlla mën na koo terale wali yu def ko su boobaa nag karaama lañ koy tuddee karaamatu wali yu lu sax la lu wér la loo xam ne boo jàngee si teratu saxaaba dañ gis ci saxaaba yi ñu bëree bëri ñoo xam ne yàlla terale woon na leen ko yaa saariyatal jabal ak yu bëree bëri yoo xam ne yu sax la li annahu ngir na ko moom waarisuhu mooy aju dondam li annahu ngir na ko moom waliyu waarisuhu mooy aju dondam mooy aju dondu yonent bi nee na li tax loolu mooy li tax yonent yi lépp luñ def ci moo gisa rek jaadu na wala dagan na mu mën a nekk karaama ca yonent yi ndax yonent yi nee na ñoo dondu wali yi ñoo dondu yonent yi wali yi garaat yi yéen yàlla defal ci kaw suuf ñoo dondu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci kaw suuf ci defar doomu aadama yi ak gindi leen ak teg leen ci yoon wi nga xam ne mooy yoon wi jëm ci yàlla fal anbiyaa yonent yi xujaju rabbina ñooy lay suñu borom xalal xalqi ci mbindeef yi xiyaawatul wal awliyaa wali yi adillatu tasxiixi ñooy tegtalu wéral ga li di ñeel diineem ja wa siddiqi yi ak dëggalam as-saxiix ga aj wér nee na yonent yi ñooy lay suñu borom ci kaw mbindeef yi mooy ñooy lay suñu borom ci kaw mbindeef maanaam yàlla bu yónni wutoon ab yonent ëllëg yawmal xiyaam comme wax lu tee nga jaamu ma man ngaa taxaw ne ko man kat xaw ma noonu nu ma lay jaamoo ndax xaw moon sax ne bëgg nga ko la jaam waaye yónni gi mu yónni yonent yi nag day fànq lay woowee wane ne kat kenn amatul lay wane ne yàlla bëgg na ko jaam wala digle na ko jaam ndax yàlla yónni na ndaw loo xam ne ci moom la bàyyi ko ak tegtal yu wér yi wane ne ci moom la bàyyi ko ñëw ne nee ngeen def lii nee na ngeen bàyyi lii kon boo liggéey layu lu teewoon nga yónni ab yonent ci ñun moom lawlaa arsalta ilaynaa rasuulan lay woowu su boobaa kenn du ko mën a wax ci kanam yàlla mooy yàlla fàq na lay woowee moo tax ñoom yonent yi ñooy lay yàlla ci kaw mbindeef ëllëg kenn du mën a yee yàlla ci wàllu googu waaye nee na boo liggéey bu yàlla ne alam yaatikum nasirun ñëpp xaalu bale rek la ñu mën a wax bu dee wali yi nag nee na ñoom ñooy tegtal yi wéral yi wane ne yonent bi kat diine ju ko yàlla yónni diine ju wér-wér la ndax bu diine ji wérutoon yàlla du ci yónni du ci feeñal ay waliyu ak teraanga jam leen a jox ak daraja jam leen a jox lu mel ne diine lislaam yàlla feeñal ci ay waliyu yu mel ne imaamul Xasaali wala Cheikh Abdul Xaadir Jilaani wala Cheikh Ahmad Tidiane wala Serigne Touba nee na bu fekkoon ne diine jooju diine ju wér yàlla du ci feeñal waliyu yu mel noonu kon waliyu yi feeñal genn yàlla feeñal ci diine jooju day tegtal ne diine ji kat diine ju wér la moo tax mu ne waliyu yi ñooy tegtal ji waaye ne diine ji diine ju wér la fa anbiyaa'uhu wali yonente mi moom yàlla taala kawe na usimu musalif na leen wal awliyaa wali ya xufisu wattoof na leen wa kurrimu te tereleef leen wa saraka bokkaale nañ fi xismati rahmaani ci musaluk yàlla mi aji yërëme kama nasanik mu yaxale bii ci moom sawul irfaani waroom xam ya lakinnama waaye nag xismatul anbiyaa yi muccuk yonente ya waajibatun aji war la bi xaksil awliyaa yi ci safaanu wali yi haza lii maqaalu sayidi mooy waxi sama sang ba al muxtaar yi kadi kuñ tànn mooy sayid al muxtaar mu ne haza lii rek maqaalu sayid al muxtaar mooy waxi sayid al muxtaar fil kawkabil waqaat ca kawkabul waqaat laa tumaare bul werante nee na boo demee ca al kawkabul waqaat mu téereb cheikh sidi al muxtaar al kunti yi nga xam ne daanaka ñi yëngu ci tasawuf yëpp di ci taarif ak daanaka téere boobu seen marjax la ci ñëpp di téere bu am solo muy kawkabul waqaat fi sikri fadlil masaiq wa xaqaiqil awraat di téere bu yaatu yoo boo xam ne lu jëm ci wàllu wérdu ak wàllu tasawuf lépp boo demee da nga fekk ay mahlumaat yu am solo nee na boo demee ci kawkabul waqaat da nga fekk Cheikh Sidil Mokhtar di wax ne yonent yi day yàlla daf leen musal ci duñ jàdd yoon mooy duñ mooy yàlla mukk duñ jàdd ci yoon wi mukk al amaana day lu mëntu ñàkk ci ñoom ndax yàlla kat moo digle ne ñoom luñ def na ngeen ko rey luñ wax na ngeen ko rey gannaaw ñoom luñ wax ak jaamu yàlla ci ñun luñ def ak jaamu yàlla ci ñun moo tax duñ def ak mooy yàlla mukk ndax ak mooy yàlla mëntu wëlbatiku doon ak jaamu yàlla moo tax ñoom mooy yàlla ci lu nëbb ak ci lu feeñ ci luñ sib ak lu araam dafa jomb ci ñoom mëntu nekk ci ñoom kon yàlla leen musal gu war gu sax ne wali yu itam yàlla wat na leen teral na leen mooy yàlla musal na leen rek la bëgg wax mooy ni yàlla musale yonente yi noonu la musale wali yoom yi moo tax mu ne wastaraka fi ismati rahman mooy dañoo bokkaale
ci musal gi yàlla musale yonent yi noonu la musale wàllu yi ci aar leen sàmm leen ba duñ tegg yoon nee na noonu la ko alkawkabul waqaar waxee waaye nag nee na li ñu wuti mooy musalu ko yonent yi moom day lu war mooy yonent yi seenu ñàkk mooy yàlla day lu war loo xam ne maanaam ñu mooy yàlla mustahil la ndax wax naa ko léegi koo xam ne bu mooy yàlla maanaam lu mu def dañ ko war a topp kooku du def ak mooy yàlla ndax su defee ak mooy yàlla googu day wëlbatiku doon ak jaamu yàlla ndax buñ ko royee ak jaamu yàlla lay doon te su boobaa loolu mëntu nekk moo tax ñoom musal gi yàlla musal day lu war ma mënuñoo mooy yàlla bu dee wali yi nag yàlla musal na leen ni mu musal yonent yi waaye musal gi nag doonul lu war mooy doonul loo xam ne lu jomb la maanaam ñu mooy yàlla déedéet ndax wali yi mën naa yàqule mën naa dem ba si yàgg mu wëlbatiku kon ci coobare yàlla rek la leen musale maanaam mu nekk lu dagan ci ñoom mu nekk lu dagan ci jëmmi mu nekk lu dagan rek loo xam ne mën naa nekk mën naa bay nekk mooy yàlla mën naa musal aw waliyu mu dund ba faat du masa mooy yàlla waaye itam yàlla mën naa maandu ci moom mu mooy yàlla wala mu jaar ci weneen yoon maanaam daal li mu bëgg wax mooy ñoom ñaar ñëpp yàlla sàmm na leen musal na leen ci mooy yàlla waaye musalu ko yonent yi nag moom daa nekk lu war loo xam ne mooy yàlla ci ab yonent moom dafa jomb bu dee waliyu nag musal gi daa nekk lu dagan rek mën naa nekk mën naa bañ a nekk neen loolu la Cheikh Sidel Mokhtar wax ci téeram bu am solo boobu ñu wax alkawkabul waqaat laatumaar yi bul werante waaye na axas ta neem jàpp nga ay wérde faltu bàjjil na nga màggal umuruhoo mbiram tanal kon da nga am xayral masaaya ngën gi ay ngëneel nee na su fekkee na ngaa jël wérdu daal ak wérdu bu maa doon na nga ko màggal gi nag mooy nga jox ko àqam nag mooy nga wekk ko fexe ba wérdu wi nga jël nga ànd ci pas-pas bu wér ci ne lii lu la mën a jëriñ la sa digg ak sa borom fas yéene ko itam na nga xam ne sart yi nga xam ne moom lañ ci tëral nga fas yéene sart yi nga matal ko sa kem kattan moo xam julli ci mbooloo la moo xam jàng alxuraan la wérdu yi nga sart yi nga xam ne moo ànd ak wérdoo daal nga xam ne dinañ wax ne képp ki wérdu yi sart yi nga war a boole nga fexe ba sart yooyu nga matal ko sëkk boole ko itam boo koy def nga jox ko cër bu mat sëkk fexe ba maanaam di ko def ci ak laab di ko def ci ak teewlu jublu penku ànd ak teewlu fas yéene ci jublu jaamu yàlla képp te yàlla rek tax waxtu wu nekk soo koy def nga jox ko cër bu tal noonu ànd ak teewlu sa xol yëg ne itam lu la mën a defar la àddina ak alaaxira waaye bañ koo cof bañ koo ñàkkal fayda bañ a jàpp ne itam du dara ndax di ko wérdoo ca marché ba ak di ko wérdoo ca mbedd ma ak di ko wérdoo fu la neex loolu day may ne cër bi nga ko war a jox ak wegeel gi des na mooy wegeel gi mooy nga toog ci barab bu set bu laab jublu penku ànd ak sarte ba mat nga def ko nañ ko waxee doo ko def leneen waaye yor sa kurus du la tee waxtaan du la tee werante du la tee dem fu la neex loolu day mel ne cër ba ak màggal gi des na moo tax ma ne boo xasee jël wéru daal na nga dem sa kem kattan ci fas yéene ko màggal fas yéene ko yow àq ji nga xam ne moo ci jaar loolu daal soo ko defee ne na nga ci gis ay may yu yaatu amal la si ndaal ka nga xam ne ankara weddina maqaama wérdin maqaama wérd mustahsian mbir muy aji saboote bii ci moom li kurhin ngir ak sib wasdira aku xeeb fasu jahalatin boroomu réer la kama nassa ni mu yaxale alalamu ka ñëpp xam ibnu ataillah fii matnil xikam ci yaxub xikam ba alxikam ibnu ataillah ñëpp xam nañ muy téere bu am solo moo xamante itam am na ay sara yu bare nga xam ne daanaka kilifa yi tasawuf yëpp sara nañ ko muy marjax boo xam ne ñëpp a ci delluwaat téere bu am solo daal boo xam ne ñëpp xam nañ ko nee na boo demee ci alxakam ibnu ataillah boobu da nga fekk muy wax ne képp koo xam ne day weddi werd maanaam maqaama bi nga xam ne am na ko ci lislaam ak ci diggam ak boromam te jubluwu ci dara lu dul saboote ak xeeb gu mu ko xeeb jàpp ne werd moom du dara wala jàpp ne maanaam amul solo wala jàpp ne sax ñi wax ne ci yonent bi lañ ko jëlee wala ci yàlla lañ ko jëlee li ñu wax wérut neen loolu daal képp koy def daanaka bay woon jàpp ne ku réer rek ku ñàkk xam waaw daanaka neen li ci gën a jàpp daal ne mooy ni jàppale ko ñaaw ne fasu jaxaal boroomu réer la mooy képp koy weddi wérd ak di ko saboote daal dañ koy jàppe ku réer ndax li gën a gàtt ci xam-xam sax mooy boo ko xamoon xam ne tudd ay alxuraan ak ay baati yoo xam ne ci hadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam la nekk nga di ko wax te yàlla rek tax loolu tuyaabam kenn xamul fan la yem kon képp ku koy wedde ko saboote dañuy jàpp ne gën ngaa ku néew xam-xam la ku xamul dara la ku ñàkk xam la rek loolu la ne boo demee ci alxakam ni waxtaay lay di nga ko fekk muy téere bu am solo boo xam ne bu mat a jàng la mooy itam kon xam naa ñu yemale fii suñu bindub tey incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh